J'espère que nous allons si bien. Man mam sama fal man si jam bu baakha baakha baax tay ma bëggon del ci wa touti pour waxtaan ci ben plateforme bo xamné né ñu ko jaglél handicapé yi handicapé liñ ko mëna tuddé parce que amuñu vocabulaire bu taxaw mais deug deug duñu handicapé seulement dañu am ay tolof tolofu yaram yo xamné né il faut que nit yu melni ñu nak yeen ñu mëna def lu tuba ñoñu ñu no ubbi sen buntu adina yoyu. Je ne sais pas parce que je suis en expérience à travers mon dom, en Amérique, je suis Fatim. Je suis en Amérique, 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 du mëna fonctionner ci adina mais tay bo xol ci baxu cheikhul khadim chamad bamba bim ñu set ci wé ñu wo ko rek mu wuy suñu chamad bamba kenn du mom mu wuy suñu fils ci amerique bobole mi taxaw xalé bi non seulement mi ngi taxaw xalé mais organisation bi di multiculturel kids network li muy def pour handicapé li muy def pour nit yi nga xamné dañu am yena tolof tolofu adina tiabi la buy ubbi té limu leen di ubbil bo leen duggé suñu site YouTube bi di multiculturel kids network di ngeen gis deug deug li ñuy liggéey ba tax na ñu bëggoon aussi yok liggéey bi ba ci suñu biir réew bi ñu joggé muy Afrique ndax umpolé wolé né né bon on a beaucoup de travail à faire dans ce domaine am nañ ay mbokk yo xamné vraiment ñu ngi atelier wu di def le tout mais dafa wara am aussi ñeneen ñox mbé ci wara dolé ko ba tax na man Mam Samba Fall ak équipe bi ñu andal fi ci Amérique commencé à parcourir le monde, commencé à oublier outils parce que bon vraiment, quand on s'y est vraiment Amérique rek du deuk Amérique rek ñom rek waru ñu di am yu bax di dem toujours ci kaw ba tax na bon multiculturel kids network ay dialorem reconnaître nañ ko fi ci dans l'état du Minnesota aux États-Unis. Bon procureur du Minnesota gis ngeen ni da fay fajo bu baaxa baaxa baax procureur bi moy Keith Allison bon mi nga xamné mom moy avocat général bu état bu Minnesota day ñew ci suñuy thérapie ndax xamna valeuram ma ngi ko doon def depuis mu nekkon congrès ba mu nekké congrès américain la ko doon def ba tay ji ni mu nekk notoriété avocat général bu état bu Minnesota par contre d'ailleurs sax mom mo teglu waaye ñu non ni wax notoriété policier bi Ray George Floyd mom moko teglu muy metti won lo xamni ne vraiment bi ma ci togué ak Keith waxtan ci ak mom bon néna dal lepp li nga xamni ne yoon dana ko mën pour taxaw ci dana ko def ba tax na vraiment ñu nek lo xamni ne yalla moko indi ci adina multiculturel kids network ma bëggon nak vraiment ñu xol naka lañu mëna jappalanté rawati na suñu mbokk yi nga xamni ne wa bu doon sen sago sen dom buñ ko rejeté ci école bi buñ ko rejeté ci yene organisation koñ bi mu nek wa du fa tok rek ndaysan du xam lu muy def parce que dañu am ay moyens am nañ ay moyens yu bari à travers multiculturel kids network pour ñu def ci dara yoy non pour nga gën ci xam dara il faut nga dugg ci suñu site YouTube nga xol deug deug la moy multiculturel kids network lan lay def pour ñoñu nga xam ni dañ leen tuddé lago te lago yoyu vraiment am lu bari lañ ci mëna def au passage may nuyu sama mbokk yi nek centre Talibou Dabo ñom nga xamni né aussi amna ay yëngu ak ñom fo ci suñu réew vraiment nek na lo xamni né il faut ñu actionner société bi bul xeb dara bo di jeune jang nga mëna pi amo équipe occupation bu taxaw multiculturel dina la jox multiculturel kids network dina la jox occupation bo def ci sa biir réew mu visible pardon mu visible à travers le monde tam mu nek nak lo xamné dafa fiir trop té non seulement yow mais après da nga mëna former ñeneen ñun mom lañ def fi ci Amérique former nañ ci ay tubab yu bari former nañ ci ay école yu bari bu ñëk dañ ko daan def ci école mais légui dootu ñu dem ci école mais dañuy former enseignants yi ci école bi ba paré ñun ñu yor nak consultance bi ak ñom mu nek liggéey bu am solo liggéey bo xamné né suñu jeune sénégalais war nañ ci mëna dugg ba paré jappalé suñu dom yi nga xamné né wala suñu yaay wala suñu papa yi nga xamné né dañu am ay tolof man dama ko xam
ndax dama amon wayjur bo xamni ne dañ ko ampité won ñaari tankam ñukay jappalé man makoy jappalé bu baaxa baaxa baax ma sha Allah ma sha Allah ba yalla jëlé ko fi lolu nonu tay suñu Sénégal def ci bëri lolu mais genre formation yé kenn duñ ko jangal genre formation assistance sociale yé ba tay dafa am formation bu bëri bo xamni ne wa aajo tul tay ngeen di nek tubab pour xam ko thérapie bobu non ñun ndekete ñun ñoko ñëkke ci adina amé bir yo xamné ñun ñoko ñëkke ci adina mais dañ ko nangu won suñu loxo ba taxna multiculturel case network comme ni mo wax rek nek na organisation bo xamné bu doon sama sago ngeen gën ci bayyi attention ngeen gën ci paye attention dugulen ci site YouTube am multiculturel en anglais la rek multicultural kids network ñu koy wax multicultural kids network di ngeen ci gis li ñu def di ngeen ci gis liggey yi di ngeen xol naka la yaato ba ñepp xatti suñu jeune yi mën nañ ci jang anglais mën nañ def ay groupe yo xamne dañ ci jangale américain anglais américain dañ ci jang olof dañ ci jang bambara dañ ci jang pular man personnellement bi may mag sénégal ñaari famille ñoo ma sékkone ben famille bi famille sosé la benen famille bi famille djula la wa mais limu gëna regretter sama adina moy lutax ñoo côtoyer mo len pour jang djola lutax côtoyer mo len pour jang sosé da lak yoy doole bi mu am ci adina buñ ko xamone tay non benen affaire la dama koy wax par experience parce que dama am compagnie buy def traduction té dañ mo koy laj tout temps dañ may laj tout temps est-ce que amna mandingo est-ce que amna li est-ce que amna lé waw mais ma nga sénégal té sama jeune yo koy yo sénégal dégg ñu anglais à travers multiculturel kizineto comme niñ ko défé olof diko jangalé américain fi ci bitim rew di ngeen gis bo len duggé ci YouTube bi di ngeen xol xamné né multiculturel kizineto vraiment da fay jappalé doomu adama yi ci lu bari mbokk yi amul luñu mënul def ñun africain amul luñu mënul def sans pardon boy xol multiculturel kizineto buntu yu bari yu tejju won daf ko ubi té lan moñu ko may wa déglu suñuy mam ku melni cheikh ante diop fi ci amérique mu def fi jaloore yu bari fi ci amérique mu tek fi ay jalon yo xamni né noir américain biñ ko suivre wa dañu gis njëriñ di lol boy xol tay lu melni hip hop yu wax hip hop mais est-ce que suñu jeune yépp yi di def hip hop xamnañ lan lay tek xamuñu ko dé té li may wax ni jang mu kawé la ñu ngi défé recherche bi ñu ko défé university Stanford University hippie hop nga bolé ñaari ñu koy wax compound word mu nekk hip hop biko record company jëlé ci dañu tourner lolu def ko lan def ko limu doon tay muy xasse saga xarab nit ku ñuul xarab jigen avant tout mais dafa am benen tar bu nekk ci ginnaw hip hop té lolu njang bu kaw mo lay won exactement ñi nga xamni bëgg nañ ci gëna xam lu bari contacter leen multiculturel kizineto wala ngeen dem ci google rek ngeen tapé hip hop Stanford University Senegal ngeen xol xamni né même hip hop biñuy wax amérique wa ndekete yo ñun ñoko mom Youssou Ndour defena amna ci way bu mu way né musique suñu jaar jaaru mama tax ba tay jazz hip hop li ak li il avait raison yeah suñu grand bob Youssou vraiment da fay rechercher chercheur la la information bob il a fallu que man mu ñu ba amérique duggu ci dans les 10 premières universités d'amérique pour mëna xam bi façon xam xam yété mom boy xol xam nga ni mu démé ba taxna waruñu xépp waruñu reuy ñun suñu aada dañu am lepp mbokk yi ma ngi leen di bayé ni tay buguma mu nekk lu guddu déjà ñu ngi ci 25 26 maintenant té 25 lañu xalaatoon bon bugu rek ñu waxtaan ak yeen niñ leen gëna déllu ba ci yeneen jamono ñu déllu soor waxtaan ak yeen ñu ngi leen di ziar bu baaxa baaxa baax.